suñu système économique moo baaxut ndax système économique boo xam ne téeméer boo jël juróom-ñetti fukk yi ak li ci tegu mi ngi ci loxo ay gan ma nga ca loxo étranger yi économie boobu mënul jur emploi ci réew mi mënul jur croissance bu baax ci réew mi mënul jur redistribution il faut ñu inverser suñu système économique. ñaareel bi mooy musu leen gis réew mu développé te amul ay industrie amul réew mu développé te amul industrie àdduna ba mu daj premier ministre ñëw na assemblée mooy bi ma koy wax ni waa askan wi sonn nañ yow yaa nga ca mbaras bi mu ñëwee assemblée dama ko laaj bu simple ma ne ko monsieur le premier ministre lan mooy seen modèle économique yéen mu xool gauche xool droite daal di tëb question ba ma ne ko baax na ñu toogaat semaine ministre économie et finance ñëw ma laajaat ko même question bi ndax mbirum économie du caaxaan réew kenn du ko yor ci tandus ak tâtonnement Macky Sall diggante 6 ans yi passé changé na ñetti yoon wala ñeenti yoon direction tantôt libéral la tantôt social la tantôt socio-démocrate la kenn xamul ban politique lay appliqué lépp nag incompétence ak ñàkk xam-xam bi ma ko laajee mu ne ma ñun suñu modèle économique mooy le président Macky Sall fixe le cap et puis on applique ma ne ko moo tax ñoo ngi bëgg a dee parce que Macky Sall ci boppam moo amul xam-xam bu ko permettre mu fixer cap Macky Sall ci boppam moo tax gaawantu ne nee na élection présidentielle yi du débat ak opposition moo yey parce que bis bu toogee ne day débat buy ñibbi di yóbbaale yëre li ma leen wax nii du arrogance du prétention wallahi Macky Sall bu ko yàlla mayoon fis ba mu ñëw toog ne day débat buy ñibbi du yóbbaale yére